ilaha illallah la ilaha illallah. wa rahmatullahi taala wa barakatu. mbokk jullit yi mbokk Sénégal tey moom dina ñëw ngir jaale suñu sëriñ boobu di ko sell kooku di sëñ mag boobu ñu ko wax Cheikh Samba Diallo dëkk ci Sagne Bambara di nit ko xam ne nit ku tedd la di ko nit ku baax ku liggéey ci diini islam loo xam ne kenn nattalu ko dañ koy jaale mbokkam di ko ñaan jàll kilifa diine Sénégal gi yëpp ndax ku nekk rek tey booy liggéey ci islam mënees na koo jaale di ko jaale suñu bopp it di jaale waa réew mi yëpp ba ci président bi di waxit ne njaboot bi nga xam ne ñoo la fi bàyyi fam ne utul yàlla na yàlla wuutu fa njaboot ga ci barke yonent sallallahu alayhi wa sallam fa mu jëm it lu baax li mu doon def yàlla gën a baax yal na ko yàlla fay foofu mu jëm te suuf sedd ci kawam yàlla tertu ko ak malaaka yërmande yal na ko yàlla yërëm yaa rabbi nit ku baax la woon man de daanaka mën na xaw ma ko waaye damaa gis daal ci ay waxam ay kàddoom ci YouTube bi li mu def ci islam te nekk ko sell ak mi yara njabootam ma gis ne nit ku dëggu la nit ko xam ne nii kenn xamul lu mu doon ba léegi man xamul lu mu doon ndax bu demee kër bàyyi nga ne fa la bokk bu wax sëñ Tuubaa nga ne fa la bokk bu dee xaari nga fa ma bokk ku dul ay taalibeem de kenn xamul fu mu bokk te jullit noonu la war a mel ndax li ñu ëpp li njëkk mooy ay jullit lan nit boo amee fa bokk rek daal di manqué kon yal na yàlla taas na ci barkeelam te yàlla may nu aussi lam fi bàyyi ñu dégg ko te mën ko topp ndax nit ku baax bi wax ñëpp lay waxal amul mag amul ndaw ndax ku baax ku ne loo baax mën ngaa seet lu baax ci nit ki nga jël ko ndax Sénégal boo gisee mu xaw a dëgër mooy parparloo yi waaye moom ni muy waxee amul benn parparloo yàlla na ay njabootam mel ni moom yàlla na nga ko doon te bañ koo doon rek yem ci bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ni ngi koy jaale ko jaale ñëpp di ko jaale kilifa diine yëpp te di ko ñaanal yàlla xaar ko àjjana fa mu jëm di ñaanal fa nga xam ne fa la utoon njaboot gi ak fa mu féetoon dëkkam ak Sénégal yal na yàlla féete ko foofu bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala ilaha illallah borom bi la ilaha illallah la ilaha